xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd beeg Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fës nag ki nga xam ne nag moom moo di Ahmed Ndoye nekk itam koo xam ne ku ñu ràññee la lool fii ci réewum Sénégal te ci itam nekk li nga xam ne nag moom moo di ab animateur gis nañu plateau yi nga xam ne nag mi ngi cay daal di dem kaddu yi nga xam ne nag moom lay daal di yëkkati moom Ahmed Ndoye en tant que animateur bi nga xam ne nag moom la daal di doon ñenn ñi sax di ko woowee li nga xam ne nag moom moo di ab journaliste jamono ji nag daal di nañu koy arrêté li ko arrêté nag du leen lu dul gendarmerie moom nag la ñu koy toppee du leen lu dul daw li nga xam dawal oto te yoroo li nga xam ne nag moom moo di permis loolee nag bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar loolee nag la ñu jàppee ki nga xam ne moom moo di Ahmed Ndoye ginnaaw point de presse bi nga xam ne nag doon nañu ko amal moom ak ki nga xam ne nag moom moo di Cheikh Yérim Seck ñoom daal la ñu ca xamle moo di ne ki nga xam ne moom moo di Ahmed Ndoye ba muy dawal loolee lépp daal la daal di yor waaye itam yor assurance am lépp mat waaye itam ñii di gendarmerie daal dañ koo bëgg a daal di jàpp ci point de presse boobee nag ba mu jeexee ci la ñu daal di jàpp ki nga xam ne nag moom moo di Ahmed Ndoye kon nag jamono ji ñuy àddu ngeen di teewlu Ahmed Ndoye gendarmerie daal dina koy teg loxo la ko waral nag du leen lu dul dawal te yorut li nga xam ne nag moom moo di permis lu ci am nag des na dikkaat fii wax leen ana ki nga xam ne nag moom moo di Ahmed Ndoye fan lay daal di mujjee.